asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex bisimilah barke Sëriñ Tuubaa kon tey dañ leen a bëggoon a indi lu am solo te loolu di kaaraange seen di kaaraangel seen i jëfekaay te mu am solo lool ñu di ko wax privacy dashboard. Privacy dafa am sécurité am privacy sécurité kon léegi ni ñuy def mooy jëmmi jëfekaay bii ngeen di wuti Play Store. léegi moo nekk nii boo duggee da ngay bind privacy dashboard am na fii A nga def recherche boo ko defee moo lay wan moom la moo nekk ne ca kaw nga téléchargé ko. bu ko defee nga daal di ñëw ci jëfekaay bi xam nga bi jëfekaay bi dama leen ci jox misaal gannaaw ba. léegi maanaam mboolem autorisation boo xamante ni ay may yooyu maye ci biir jëfekaay yi par exemple li tax mu am solo mooy bu fekkonte yi kenn daa ñëw dugal fii benn jëfekaay maanaam application boo xamante ni da ko cee dugal te yow sa application boobu mu ci dugal dafay laaj ay permission dafay laaj ay may ay yenn laaj loo xam si maanaam daa bëgg nga may ko pour mu am accès ci yow ci say données saa bu ci dugalee benn jëfekaay maanaam notification autorisation boobu mu def yow ci boppam day des ci biir jëfekaay bi bu ñëwee rek da ngay mën a xam sa historique de passage. historique bi da nga koy mën a xam da ngay mën a xam ndax lii man maa ko defoon wala keneen moo ko def te loolu lu am solo la. bu ko defee da ngay ñëw ci application bi nga bës ko boo ko bësee moo nekk nii bañ na ko sax ba ñoom ci seen jëmmi jëfekaay bi dañ lay laaj naan la faire un don maanaam boo leen bëggee defal benn neexal ndax gis nañ ne daal seen application bi dafa efficace lool. léegi loolu ñu def daal di fee moom jëmmi jëfekaay bi dañ koy may accès nga def autoriser l'accès autoriser seulement si l'application est en cours d'utilisation bës ko nga def ouvrir les paramètres nga ñëw fii ci privacy bi daal di bës fii daal di bës autoriser. léegi ñëw na nga génnaat léegi jëmmi jëfekaay bi moo nekk nii am na weexal maanaam boo xamante ni boo ko bëggee def lumière nga xamante ni dafa am localisation bu fekkee dafa am ku ñëw daal benn jëfekaay boo xam ne dafa amoon permission bu muy laaj ci localisation daf la koy jox ay notification bu dee appareil photo microphone te yaa ngi yi mu def ci kaw gis nañ ne mooy yi gën a am solo ci vie privée xam fi nga nekk appareil photo wala boog microphone. boo defee voir les autorisations tamit da nga koy gis yeneen yoo xamante ni tey jii bu fekkee da nga installé yenn application te yooyu di laaj xeeti autorisation yooyu daf la koy may daf la koy wan. kon ñu ñëw wan leen ni ana nan lay doxee léegi gannaaw def na lii am na fu mu bind paramètre foo xamante ni par exemple boo bëggee dugg ci application bi xam def yenn modification boo neexee tamit nga exclure yenn application yi nga xamante ni maanaam dañuy bañ doo bañ maanaam notification yi saa bu wàccee mu laalale ko loolu tamit lu ci mën a nekk la fii moo nekk nii nga bës alerte de notification ngay bës léegi nga defaat retour
ñëw ci jëmmi jëfekaay bi nga xam ne daanaka mën naa wax ne mayaguma ko benn autorisation mu ñëw daal di koy bës daal def voice changer. léegi moom jëmmi jëfekaay bi su ma ñëwee ci jëmmi jëfekaay bi daf may laaj autorisation su ma defee enregistrer et changer de voix daal def enregistrer gis nga daf may laaj autorisation ne ma autoriser l'application voice changer à enregistrer des contenus audio donc ma daal di koy may autoriser. mu laalaay jaar ma beneen autorisation boo xamante ni ci wàllum photo yi la tamit wàllum contenu multimédia yi ak fichier yi si votre appareil te yow jëmmi jëfekaay bi nga xam ne wàllum son dong la moom ana lan lay doyee photo yi ana lan lay doyee contenu fichier yi te moom contenu multimédia yi donc moo ko war a soxal te multimédia yi dafa lambale photo yeeg yi te maanaam dafa waroon wax rek accéder au son kase ndax gannaaw son donc moo ko tax a jóg moom la waroon def waaye gannaaw dafa am fii enregistrer une vidéo tamit aussi moom tamit faaw dafay laaj contenu multimédia yi waaye photo yi man moom a yéem léegi naa def autoriser mu wan leen. demaat ci jëfekaay bi gis nga mu ne ma microphone utilisé par une application aujourd'hui mu daal may bu ma ci duggee mu won ma ne ma telle application la ñu ngi ko démarré waa ji mi ngi ci duggoon ci 12:57 gis nga doo xam maanaam information yi aju ci ne yow kat am na application bu ñu fi duggaloon wala bu ñu fi génne woon mel noonu. léegi nag autorisation yi ni ñu koy may nag dafay des te bu la neexee tamit nga daal di def rafraîchir mooy fële ne ca kaw boo ko bësee maanaam journaux yi da koy mise à jour nga xamante ni tey bu ci doon rek da koy gën di beesal da koy gën di yeesal notification yi lu am solo la kon na ngeen ko bàyyi xel ndax loo gën a mën a aaree sa bopp rek jar na ko ndax jamono ji daa doy waar. asalaamaaleykum wa rahmatullah.